jerejef Alhaji Ablay ñu jëfé ndigal rek comme moy ndigalu sëriñ bi A'udhu billahi minash shaitani rajim Bismillahir Rahmanir Rahim Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñi ngi sante yalla bu baax di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sante serigne touba di ñaanal suñu kilifa serigne muntaha bashir mu yagg fi lol te wer banaliyam am ci yoon wi yeb mu ay galeko ak jamm and ko ak ñun ñep ken baña wuté serigne abo baraka ñi ngi jël cadeau ci touru président de la république son excellence macky sall bi nga xamni mo ñu yebal fi ñu jotalel ko ziaram ci bes bu tedd bi ak borom bes bu tedd bi ma and ci ak délégation bi ñi lem légui mo man ci lim Monsieur le ministre conseiller Cheikh Abdul Ahad Mbacke Gaynde Fatma Madame le ministre conseiller Sokhna Awa Diop Melim ci aussi monsieur le gouverneur de la région de Djourbel préfet du département de Mbacke ak sous-préfet arrondissement waye lim ci aussi kilifa politique yi ak coutumière yi nga am ñu and ak ñom melim ci Monsieur le directeur général Galoba, maire de Mbacké. Waye lim ci aussi Serigne Abdoulahat ka maire de Touba. Waye mën ci lim képp kuy o conseiller, député, membre du conseil économique, social et environnemental. Mu mën ci lim suñu baye baye Maguette Diakhaté, suñu baye baye Mor Ndiaye. Waye lim ci aussi suñu xarit directeur Baragay. Lim ci délégation bi ci gattal responsable politique yi nga xamni mo lañu andal mo mën ci lim Morlo ak Moussa Thioun Serigne bi ma ngi nuyu kilifa yu tedd yi tek ci bas bi yépp kilifa diiné kilifa aada kilifa politique di jotali nuyu président Macky Sall aussi ke mbollem kilifa yoyu te fi wax ji dina gatt lol serigne bi ndax ñi ñu jitu ci kaddu gi danaka teunk nañu waxtaan wi liñu def rek moy jotali le message du président de la république muy sante bu baax wajuram serigne muntaha bashir mbacke ndax dajje bi ñu def ni tay loton nañ ci ñaari at ci gannaaw ci def ko waye japp na ne taxawayu serigne bi ci wetam ci sayir ak ci batine may nañu tay ñu dajé pour magal serigne fallu mbacké donc président mi ngi yobonté serigne bashir ci wajuram serigne muntaha diko sante bu baax ci taxaway bobu gis na ñaan yi ba tay ñu mëna dajé fi magal serigne fallu serigne abo président la république mi ngi lay jotali ziaram di la jotali aussi ñaanal la ci bes bu mag bi ñuy magal suñu wajur wojju bes bi nak liñ ci wax mom du bëre ndax serigne mamounou mi jitu ci kaddu gi léral nako lér bu nañ ñu jangat fi ay misal bala ñuy jog xana japp ci rek ñaar ci teunk ba ñett bi ñëk li serigne mamounou wax ci serigne fallu sa wajur wu tedd wa japp nañ ne lool yépp soññi la ab jajj la ci ñun ñi nga xamni ñoo doon ay talibé ndax sëriñ bi kat su amé lool yépp japp nañ ni dafa jëndé lepp ak talibé ba suñ borom defal ko lim ko defal kon bok bes bi besu fataliko lool la waye soññi la ci ñun ñi nga xamni ñoy talibé di ñaan yalla mu def ñu dëgg dëgg talibé sëriñ bi sëriñ fallu geej la wax nañ ko legi
xana ñu japp rek ne dekk bu sel bi di Touba neew na fofu doxal sa beut te gisso fi li ci serigne bi samp wala mu nal ko waye lolu nak ab soñi lay ci kep koy citoyen ñu japp ne liggey bu reuy bi mu def ci juma ji engagement ak pass pass moko def lolu nak wara nek ab soñi ci ñunit ci lepp lo xamne ñi ngi ci duggu ñu and ci ak engagement ak pass pass nako suñu serigne bi jangale won ma daanal rek serigne bi ci lenn lo xamni ni serigne mamoun wax nako ci serigne fallo moy njabote ñepp ñi ñu bokal diine ak ñi ñu bokul diine ñi nekk ci biir rew mi ak ñi nekk ci bitim rew president Macky Sall nak mu ngi sakku nga ñaanal ko serigne abo ndax fofu la tek tankam moy wo senegal yeb ci and ñu liggey senegal te japp na ne bes bi lepp luñ ci ñaan muy bes yonent bi di besu serigne fallu mbake japp na ne suñ borom dina ko nangu kon bok president mi ngi yeesal ziarem yeesal kolereem sa digënté ak yow waye sa digënté ak njabottu serigne fallu yeb ak sa rak yi motax president mi ngi sakku ñaan ci bes bi nga ñaanal ko ba lepp li nga xamni momit nal nako ci dekk bi suñu borom may ko mu égalé ko ak jam mu and ko kilifa diina yépp and ko bayam bi di señ muntaha bashir munuma dalal nak té jotali mako sante ci sa jëwriñ ji señ abdou fata mbacké mu and ak sa rak yépp président mi ngay sat di la gërëm di la ñaanal di ñaanal njabot yépp di ñaan yalla ñu téwé ko ay doon yu bari mu nekk yokku té ci réew mi yépp ci aduna bi yépp assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh